mbokki diaspora bi assalamu alaykum sen jaqar jeexna ak mandali medicine traditionnelle waw yeen ñi nekk ci diaspora bi mandali medicine traditionnelle xam tawati am seni safara nekk fi ci italie di faj hémorroïde mbolim ko hémorroïde sonal demal seti mandali medicine traditionnelle wala nga amé diabète tension ba ci ndoxu siti bipp xétu siti bu ngeen amé wala da nga am hernie jafé jafé nerf sciatique Petit faiblesse sexuelle, madame Gourgou n'est pas tant tu as le sait. Gaoul c'est une mandali médecine traditionnelle. Wolenga amé rhumatisme, estomac, petit infection urinaire. C'est une mandali médecine traditionnelle. Nekifiki Italie, adresse Bodé via 4 novembre. Numéro 13, Bédit Zolé, Brescia. Oustaz Mohamed Diop, numéro téléphone. Plus 39 377 204. 0100 Fip fou ngeen nek ci Europe ba Angleterre en 48 heures meun ngeen jot sen commande Oustaz Mohamed Diop ak mandali médecine traditionnelle c'est jaxle jeexna ci diaspora ben yonent bu ñu wax Youssouf diko tag ba melni tag bi defa upp te fekk na uppul wante da fay woné ni yalla lu ko neex mu may ndax yusuf mo gënon xalel magam yépp bañ ko fexel lañu ko duggal ko ci téen sam genné nako jaay ko dem na ci dëkk ba am fa nattu ñu tej ko kasso kasso ba def na fa fukki ci xéré ñu yalla bu demul won kasso kenn du ko xam ci alamul asbab lañu nekk yalla lu mu bëgg daf koy wutal sabab bam ci joggé amna lu mu ñaan boromam moy li mu gis buru rewuma diko yaq mu may ko kattanu mu yewenal ko te bañ ko may nguur ndax bu ko mayee nguur rek gàllankoor ko bu ko mayee nguur gàllankoor ko ba ci la ko yàlla maye kàttanu la yàq woon ci réew ma ci wàllu alal yépp mu defar ko yooyu yépp su ko boolee nga xam ni mën nañu ni mooy buur bi léegi ndax dañu wax ni di buur di demel di nite ko gën parce que nite ëpp doole buur moo ëpp doole demel ndax moo leen ëpp xel te ki la ëpp xel moo la mën su ko defee yonent bi ni ndax mas ngeen gis ndono bu toll ni bu Yusuf di ko yéem ndono la bu nga xam ni ki ko amé bàyyam lépp la bayu bayam lepp la mam ja ca tegul lepp la yalla bolel ko ci yimu ko ci bolel nit ñangi yem ben tubab bu wax ci yonent bi
presque lo xamni imam bousri rek moko ma sa wax ci mom te ming ko jele ci enquête yu mu don def ba bindi ci téré bu ñuy wax voyage en Turquie muy tektalo waxu yonent bi ci Yusuf ba dello mbattu bi ci ndali ta moy wax ci yonent bi lu toll na limu wax ci Yusuf te tubab yonent bi limu wax yep mo nek ci Yusuf Yusuf domu kan la domu Jacob la domu Yaqub mais jëk mu nek domu Yaqub ñu diko tudd fekk na bur la won roi la won parce que ku yar bur bur nga gestionnaire la won parce que alal ji yaqku won yëpp defal na ko yonent la itam parce que yalla wax yu nako ñetti ciir il était roi il était gestionnaire le plus grand d'ailleurs et il était prophète fils de Jacob Jacob est philosophe et prophète fils d'Isaac Isaac père d'Israël petit-fils d'Abraham, patriarche et des patriarches, père du monothéisme céleste. Yonel Tibinek, mais c'est trop. C'est trop pour un homme seul. Pour un seul homme. Parce que quand on devait venir au partage, kuy xamé nonu sa nawlé diko waxé nonu man nga yar sa njabot yalla xamnako lolou motax Lamartine meunatul won téyé bopam fokk moy mu mu dello mbattu bi ci ndali tag yonent bi tagguko daggna ko lu nek su ko defé ci bir lolu buñu dé dundu jamono yu melni ñi ko sekk bu ñu triché wul buntu mën naa te ñi ko sekk mooy ñan góor ak jigéen ñi ko sekk ñooy ñan mag ak ndaw ñi ko sekk ñooy ñan ki am kàttan ak ki amul kàttan ñi ko sekk ñooy kan mooy ñiy dund ak ñiy dee moo tax la jaaxir waxoon ni jamono dina ñëw ngeen gis ni l'humanité ci boppam mooy triché avec l'humanité c'est à dire les hommes avec les femmes les adultes avec les jeunes les puissants avec les faibles les vivants
avec les morts. Et c'est beaucoup plus grave. C'est beaucoup plus grave. Ni dundu ñoy foye bamel. Nakh yele sax mi ngi fi gor ñi dañu nakh jigen ñi rek mag ñi dañu nakh xalé yi rek li ñu def ne xalé yi la ñu préparer sen avenir ban avenir ban avenir koku bokul ci sunna yonent bi sunna moy beccik dimb passé na euleuk ñewagul top dol tay mama dafat wal mu'ammal ghaib ولك الساعة التي أنت فيها يونتي بي لولوي سنة نانا بو فاتليكو ديمب ياق بوني بألك ياق نانا بتشغو تاي بيغا موم دفر كو بامو جاني lolu moy li nek du te nak ñu ni ëlëk ndaw ak mom man nañ ko wax waye ci add lay delu du delu ci akxa ci add lay delu wante du delu ci akxa sunu ben mam bu ñu wax jahir moko waxon Alhaji Ousmane Kane ku daan tiitaro jaahid la bo waxe mu ni moy maamu ñi sant kat ñepp ta neger la won neger la won bu nga xamni bayam du won borom barke wanti itam bëggul woon ku yeb bayam te booba jàpp nañ ni nit ku ñul xelam warul man sore loolu def ci moom beneen jom lu mu jàng xeet lu mu bind xeet bi ma laajee listu li mu taalif ñu yónnee si ma ko taalif na téeméeri téere ak ñaar fukk ak ñeent ñun fii ci Sénégal benn rek lañ ci xam pour wax la ni yitte ji des na te neger la won comme ñun neger la won comme ñun il était aussi neger que nous ti méritéré ak ñaar fukk ak ñaan kenn rek ku ëpp lu mu talib moy imam shafi'i téere yi mu taalif tudd na ci yoo xam ni ñu ngi koy sëgg a tudd ci biir jamono te mooy comportement médecin yi seen digganteeg malade yi tudd na ko
def na ci téré dara jamono gi ñew yo xam gi dina ci poser ay problème tuduna ñi tudde al qudat fay até kat xeyna bu doon tay magistrat lañu wax mais li ñu xawa wuté ak magistrat yi moy qudat yi amirul mu'minin rek leen di tan keneen bi ci bok waaw amirul mu'minin la gu tané qadi qadi ba lan lay def lu dul tej téréem te déglu amirul mu'minin li mu bëgg mu def ko yaqu yaqu bu rëye ci juddoo te wax na ko moo tax ñuy werante qadi war nañ ko fay wala waruñu ko fay ñuy werante ndax wakilul xusuma war nañ ko fay wala waruñu ko fay wakilul xusuma mooy li ñu tuddee tey ci arab yu bees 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 yi li ñu tuddee muhami wakilul xusuma moo ëpp solo avocat nga tuddee ko wakilul xusuma moo ëpp doole nga tuddee ko muhami waa de itam ñun dañu xaw am complexe yi ñoo tëral ci yu bees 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 yi ñi koy defit layal nañ ko wax ni parce que jamono lañu bañ raw leen te jamono raw na leen ba noppi nag wax dëgg yàlla ndax ah sunu borom ak xereñam ni jamono doxe te conflit bi am diggante l'islam ak occident conflit culture la moo tax bu sago amee dana man bañ indi ay oto bu sago amee dana man bañ indi ay wante bu sago amul adduna tukki te prince héritier bu Angleterre wax na ko nee na ñun li nu war mooy delloo mbattu bi ci ndaani parce que itam nag bari na lu nu am ci xam-xam te ci dënnu yonent bi la jóge bari na lu ñu am ci xam-xam te ci dënnu yonent bi la jóge benn yonent bu ñuy wax Yusuf di ko tagg ba mel ni tagg bi dafa ëpp te fekk na ëppul wante dafay wane ni yàlla lu ko neex mu maye ndax Yusuf moo gënoon xaleele magam yépp bañ ko fexeel nañu ko